jërëjëf mbokki Gambia mbokki Sénégambia nuyu leen sant leen gërëm leen bu baax a baax waaw comme niñ leen ko waxee rek honorable OJ Jallow moom la ñu waxtaanal fii ci rajo bi honorable OJ Jallow nag moom mooy suñ guest fii ci rajo bi di ko sant bu baax a baax ci time bu mu jël rek jox ko rajo bi diggoon nañ leen ko te dige bor la honorable moom la ñu waxtaanal di ko sant bu baax a baax ci time bu mu jël jox ko rajo bi mu nekk li nga xam ne rafetlu nañ ko bu baax a baax because dialogue daal moo am solo ci lépp lu nga xam ne moo war a am ci réew honorable di la sant bu baax a baax ci time boo jël jox ko rajo bi honorable first things first recent happenings bi nga xam ne yow génne nañ la Fatoumata Tambajang ñoom Henry yëpp abale nañ lan mooy sa réaction ci loolu. jërëjëf Panderi maa laa gërëm maa laa sant di sant na mboolem koo xam ne mu ngi liggéey ci Star FM di téléphone mel ni nekk na ci benn ci radio yi nga xam ne ñu ngi Gambien yi bu baax a baax ci wàlli politique ci wàlli culture ak ci wàlli loo xam ne dafa indi jëm kanam ci réew mi. di te nit soo toogee ba xamuloo li la war pour li nga nekk nit ak sa lu la war sa digganteeg nit a nit ak sa réew kon daga réer te gis naa ne seen radio bi nag mu ngi contribuer bu baax a baax ba nga xam ne léegi ñun ñi ci ëpp yëpp moom la ñoo déglu soo maa leen a gërëm leen sant te li ngeen ñëw pour interview ma dafa mel ni xew-xew bi xew nag ñu bari naxaru nañ ko bu baax a baax a baax te man mi wax ak yow nii naxaru ma ko waaye nag foog naa ne du nii la waroon a demee ndigte ba ñoo toog di d'accord ne dañoo def coalition government dañ ne nguuri jàppandal la ba ñetti at te ci ñetti at yooyu juróom-ñaari parti yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon nekk benn ak ñetti independent yi mooy Aïssatou Touré ak MP bi nga xam ne moo jóge woon Brikama muy Buba Ay Sané ak MP bi jóge Basse muy Mahamadou Magasi ñun ñoo taxawaloon di executive committee of the coalition yàlla def ñu tànn madame Fatoumata Tambajang mu nekk chairperson bi Dembo Bojang nekk co-chair dafa am na ci yuñ d'accordoon yoo xam ne ñun foogoon nañ ne loolu dañ koo def ba coalition bi ñetti at bi jeex balaa wécceeku daam mel ni niñ ko gisee Sénégal defee ko ay yeneen dëkk waaye wécceeku yu nag su amee président bi wéer ko ci ne moom moo am doole pour wécci kon nag fàtte na la ko teg loolu nag dafa des ci ñun léegi Gambien yi ak doomi parti yi nga xam ne ñoo ko tànnoon naka lañ ko gisee ak naka lañ ko xalaatee man nag bëgg naa fu ma toog wax man su ma génnee naxariw ma waaye Fatoumata Tambajang waruñ ko woon a génnee di te moom la yàlla meyoon mu jiite boole xoli ak xalaati ak kéne yi mu nekk benn xalifa nekk secteur bi bañ mun a def liñ def ba réew mi mun a am boppam mun a am jàmm kon nag day war a seetaat suñu bopp bu baax di te coalition soo ko déggee mooy jàppandal yéen ay nit a toog ay gor wax d'accord ca la ngeen d'accord nag dañ ne gor ci baatam foofu lañ toll fi mu ne. waaw OJ fu mu nekk ni honorable ndax nguur gi léegi yaa ngi ko gisee nguuri njàppandal ba léegi because yow nekkaatuloo fa madame Tambajang nekkaatu fa Henry nekkaatu fa May nekkaatu fa Halifa Sallah moom jëlutoon sax place yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu pour coalition members yi moom ci néegi député yi la mujjee ndax yaa ngi gisee nguur gi nguuri njàppandal. déedéet dafa mel ni su nekkee nguuri jàppandal sax dafa mel ni ña ko defoon yëpp kenn nekkaatu fa kon dafa mel ni léegi ñun ñi ko sàncoon war nañoo toogaat seet suñ sànca bi ndax nañ ko buggee woon noonu la mel ba tey on naka la ñoo def ba réglé waat ko bi ko man li ma wax nit ñi mooy réew mi kenn moomu ko nit ñee ko moom doomi Gambie ko moom te mbiri réew suy dox nit ñi ñooy def li nga bugga te dama ne juróom-ñaari parti yi ñoo taxaw def yàlla may ma nag man Jawara def ma ministre fukki at ak juróom ma jógee fa coup d'état am ma toog fii am place yu ma bàyyi sax pour bañ pour because of suma réew ñu tëj ma ñaar fukki yoon ak ñaar toroxal suma njaboot tëj suma jabar toroxal suma ay xarit ba kenn ci la bakkanam des
yëpp pour bëgg suma réew man ne yàlla mayaat ma nekk ci ñi nga xam ne bokk ne ci ñi indi nguuri njàppandal bi pour mu am kon nag man dama ne damay sant yàlla ne bëgg suma réew yàlla may na ma fekkee yoo xam ne looloo nekkoon suma mbébét pour suma réew ndik réew mi moo tax may liggéey du pour man su doon man lekk la dem naa waaye réew mi tax may doon liggéey ma foogoo nag ne ñun mi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuri njàppandal bi waroon nañoo nangu ci li nga xam ne moom lañ d'accord ñun ñëpp ci agreement bi nga xam ne moom lañ signé ñu def li nga xam ne loolu fa ne dañ ne su ñëwee dañoo def reforms dañoo def security reforms constitutional reform civil service reforms def yi nga xam ne moo war pour def fondement boo xam ne beneen nguur gu ñëw di nga fekk fondement bu dëgër pour Gambia mun a jëm ci kanam ci loo xam ne démocratie laa nekk respect for rule of law and human rights loolu waroon a nekk suñ njëkkali liggéey daan wecci cabinet. waaw honorable ñu ñëw nag ci wàllum coalition bi jamono ji kenn xamul fooy téye ak fooy bàyyi 3 years beeg 5 years bi ñu ne kenn sign ko ba pare constitution bi 5 years la wone honorable loolu nekk lu important ak ay yeneen sarta yi nga xam ne nangu tooween ngeen ko ci coalition bi loolu yëpp gisuñ mu xew kon nag si sa gis-gis ndax coalition bi léegi fu mu nekk ni daal ngoyo ku nekk rek xam boot sa doom. suñ ko defee ngoyo béet sa doom boobu laay njëkk a wax mooy dinañ fi delloo siwaat li nga xam ne moom lañ fi jële di te ñun ñëpp xam nañ ne 2 fukki at ñu ngi xee munuñ fee génne Yaya Jammeh di te opposition bi munuñ woon a nekk benn ba ñu yàlla defee benn 2016 juróom-ñaari parti ak ñetti independent mënuñoo winee APRC dara lu mooy 18,000 votes dama bëgg nit ñi bàyyi xel ci li ma wax bu baax man Gambia tax may wax du OJ tax may wax de Gambia moo tax may wax su dee coalition bi 2016 ak APRC seen difference 18,000 votes léegi su dee dem nañ ba coalition boobu tasaaroo ku nekk ne dafa taxawal boppam te fekk Mama Kandeh mi nga xam ne moom moo doon ñoom ñettaa taxawoon Yaya Jammeh Mama Kandeh ak Adama Barrow jiitu waaye mu ngi jiitoo APRC 18,000 votes Mama Kandeh am 86,000 votes dama ne leen bàyyi suñ xel bu baax suñ tasaaroo ba ñooñu nekkaati benn suñ ñëwee ñun ñoo fi delloo si waat nguur googu di te bañ a gis suñ réew bañ a gis jàmmi réew gis suñ boppa gis parti te man fu ma toog wax naa ko Gambia moo ma gën a important parti wax naa ci meeting Latrikunda Big Three ne suñ ne woon jaami Gambia ak jëm kanami Gambia mu ngi ci pour ma tas PPP ma tas ko ëllëg di te soo déggee PPP di am Gambia am njëkk soo déggee OJ di nekk ab njiiti PPP Gambia am njëkk kon nag Gambia moo gën a important parti yëpp suñu leen boolee Gambia moo gën a important njiiti parti yëpp suñu leen boolee ñun ñi jiite yëpp bés dafa ñëw ñu dem bàyyi fi réew mi kon nag dama ne loolu lay war a bàyyi suñu xel yàlla def na nag ca second point bi. mooy si 3 years bi ak 5 years bi. man dama ne seen nga gor daal ci baatam. Panderi suñ kilifa yi dañ daan toog ci banta ba waxtaan d'accord DG ca génne yéen ñi dugg a déglu suñ téeb si yëpp yàlla def na ba campagne bi dooree bañ tànnee Adama Barrow ba pare man maa Khalifa Sall rek ak Aïssatou Touré ñoo ànd ak moom gisuñ kenn fuñ taxaw meeting 2 at la ñoo wax déglul waxi Adama Barrow yu bari président Adama Barrow 2 at la wax. kon dama ne gor ca baatam suñ ne constitution dama ne ñun gën ñoo respect constitution Britain Theresa May dafa taxaw win pour 2 at 2 at mu oote meeting mu oote beneen élection ñun ndax mënuñoo delloo suñu gannaaw toog ak ay lawyer yu baax constitutional lawyers wax ak ñoom ndax président amul doole pour resign dissolve parliament
go back to elections after 90 days yooyu yëpp ne leen ko set dama ne ñetti at laa waxoon te suñ ma génnewutoon it suñ ñetti at yi jotee dama ba bi ko ci la yàlla def barke moom lañ wëree waxtaan ak nit ñi d'accord ak ñun sànnoon ñu karta tey suñ buggee wecci du ba ci bokk kilifa du wax waxeet dama ne ñetti at yi lay waxoon na nit ñi te soo dégloo statement yi Adama Barrow bési nomination am ba moo wax ay ici dafa ne maa ngi jiite juróom-ñaari parti ak ay independent as an independent candidate farul ci benn parti te liñ d'accord mooy ñetti at lay nekk président moo ko wax Oji waxu ko kon nag ne leen d'accord ne ñun ay kilifa ñoo toogoon d'accord maa ngi wax démba ma ne leen su dee dañu wax binda kon léegi kuy dem koot war loo wax na ku ne bina kayitam rek dem koot waaye kuñ jàpp koot pour tëj la oo ne bàyyi la da nga wax ci li nga wax lañ laa jàppee o ci lañ laa tëjee ndax binda la ndax léegi ñun suñ kàddu bindaa ko ëppa kàddu moo ëppa binda tey ñun ñëpp ñu ngi toppa yónnent yàlla Muhammad bindut bañ koo fal yónnent mënut a binda turam sax kàddu bi ko yàlla jox as yónnent moom la indi ci ñun moom lañ gëm ba tey ñuy julli di toppa yàlla kon nag dama bugg ku bugg a wax ne da nga bugg a toogal waaye bul lay ñun ñëm ñetti at lañ waxoon yàlla def na vice président wax na ko man wax naa ko bu yàggul gis naa may fàtti wax ko ci newspaper kon léegi lu des lu nit ñi di waxati. so yéen PPP daal suñ la mënee dégg honorable 3 years ngeen pare pour dem election. man dama respect the will of the Gambian people. contrat biñ am ak doomi Gambia mooy ñetti at te ci ñetti at boobu lañ wër wax nit ñi yàlla def ci barke kon nag duma dellu gannaaw duguma woon man musuma foog ne naa nekkati ministre Jawara def na ministre fukki at ak juróom ma gis lu naxari ci réew mi ma toog xeex ko ñaar fukki at ak ñaar ma gañe su emoon foofu sax man suma xel sedd na doylu na waaye nag dama ne nag li ma wax ak nit ñi duma ci dellu gannaaw ñetti at lañ wax ak nit ñi su ñetti at passé suñ bàyyiwu tam dañ waxee. waaw fu mu nekk nii nag ndax nguur gi soo ko xoolee di nga ko wane nguuri UDP la parce que ñoom ñoo gën a bërile ay ndombal tànkal foofu ndax tamit soo xoolee nguur gi di nga ne bitrial daal mi ngi ci système bi because ñu nga xam ne bokkoon nañ ci ñu wóor dëkk bi yëpp yow included ñoom Halifa Sallah ñoom ñëpp fu mu nekk nii daal nekkaatuñ fi nga xam ne foofu lañ nekkoon. waaw dafa mel ni loolu la nuru waaye li ma wax rek mooy ne yàlla moom dafa am ci num dee wax ñum dee defee ak num dee jagale tey dafa mel ni ñun ñu bari ñi nga xam ne tey ñoo jiite woon coalition bi taxaw dëgëral ko nekkaatuñ fa waaye dañ war a xalaat tam ne 1996 am nañu utoon réew mi mënuñoo am 2001 am nañu utoon réew mi mënuñ ko am 2006 am nañu utoon réew mi mënuñ ko am 2011 am nañu utoon réew mi mënuñ ko am yàlla def barke bañ nekkee benn bokk ak kàddu bokk ak kéene bokk ak jubluwaay pour bugg a réew mi yàlla def ci barke kon nag ku foog léegi ne benn parti mun naa gañeeti réew mi dangaa nax sa bopp réew mi léegi nit ñi eewu nañ surtout ndaw yi amul benn parti léegi benn parti bu mun a gañe ci réew mi already léegi présidence bi teg nañ ko surtout constitution bi ñoo jagal si nii ku amul 51% doo nekk président dañoo am second round te gannaaw second round am na dinañ mel ni Sénégal dangaa dem parti bi nga xam ne ëppale na dafa discuter yeneen parti o yeneen parti yi toog nga xam ne suñ dajalee li ñu am dinañ am 51 ñu def coalition uti réew mi yooyu jiital kenn léegi looloo fi am ku foog ne léegi benn parti mun naa amee fii amatut loolu jeex na history la. waaw honorable bu nguur gi ñëwee nag into office mu nekk nguuri njàppandal ñu yàgg ko wax bu baax a baax coalition meeting duñ daan gis mu daan xew loolu lu ko waral ak lu tax meeting du daan am comme jamono jooju bi nga xam ne yéen a ngi doon ut réew mi. loolu tam bokk na ci li nga xam ne moo xalaat tilimal coalition bi ne dañ toog nekk nguur rek
comité yi sampoon yëpp benn doxatut tray nañ nag pour yooyu meeting yi di amut waaye léegi gannaaw lii am na xam naa ne nañ delloo suñu boppa ci gannaaw léegi dañoo wax ne it is too late it's not too late réew mi will be here forever kon nag ku def mistake tam dellul gannaaw xam ne mistake nga defoon te mistake bi dañ ko war a rectify pour njëriñi Gambia njëriñu suñ doomi njëriñu suñ seti kon nag léegi li ma wax mooy comité yooyu yëpp ñu ngi taxaw te balaa ngaay dem dinaa la jox agreement bi nga xam ne moom lañ saay noonu comité yëpp ñu ngi leen sampa te ñëpp xam ne comité yooyu parti yëpp ñoo ci d'accord léegi comité yooyu lu tax doxut ak lanata doxut loolu yëpp war nañ ko register waat ñu toogaat as coalition members ñi bugg a bokka ba tey ñu toog xalaataat ko éneew ma nag Barrow ak nguuram dara lu bon waaye dama ne réew mi pour mu dox fo ñu am nguur ku am doole nguur goo xam ne réew mi yëpp a ci bokk du benn parti du benn xeet ma ne réew mi gaal la xeet bi yëpp a ci bokk muy soose muy pël muy olof muy saraxule muy jola muy manjaago muy koñaaji muy pepel muy baynunga ñun ñëpp a nekk ci gaal gi nag su demee ba diggi géej fa pël yi toog mu bona mu ne kaay leen dimbale ma waayi yeneen xeej yi ne déedéet yéen pël yi la seen boor bona su gaal gi feesee ñëpp ay diik man looloo ma teg ci politics man gisuma politics as ne xeet oo diine man dama gis politics ne Gambia doomi Gambia bu nekk ci Gambia ñun ñëpp a fi em ci juddu ak ci luwa amul xaaj le ak seen moo tax ma bugg ndaw yi nañ delloo seen xalaat bu baax buñ nangu religious discrimination or tribalism mu dëkka mu ñëw Gambia xaaj le xeet xaaj le diine fitnaam duy jeex ne leen ko moytu te ñun ñëpp war nañ cee wax war nañ ci taxaw. waaw Oji honorable ñu ñëw nag ci bunta bu am solo ñu ne am na ñu wax ci nit ñi ne honorable Ousainou Darboe bu mu génnee ci kaso yi ba léegi si la coalition bi tas ndax yow gis-gis boobu noonu am nga ko ndax yow tamit am nga gis-gis boobu si ñu ne Ousainou Darboe daal moom moo yaaxa coalition bu mu génnee ba léegi ci la coalition bi ku nekk rek di demee sa boor. waaye di nga gis ne bi mu génnee de dinaa ko wax dëgg la fact bi mu génnee moo njëkkaa wax ne partem du bokk ci coalition bi pour ñu contest parliamentary fala député bi fala coalition bi dooree disintegrate because ku ndeekoon ci coalition bi xam nga ne ci ñetti at yooyu lay waree presidential parliamentary ak bu nguur gu ne local council election ci ñetti at yooyu lay war a def élection yi président élection yi député ak élection yi council ak mayor yi ak chairman yi kon naa nag munu cee bokk dama ne pour tontu loolu laa demoon def rallye boobu Latrikunda Big Tree ma ne man xaw ma keneen suñ ne woon tey ma tas PPP pour jaami Gambia ak jëm kanam Gambia ma tas PPP. so léegi honorable lan mooy sa opinion si New Gambia bu ñu am nag ñu ne New Gambia la waaye dafa mel ni Old Gambia mooy dunda si New Gambia yow noo gisee New Gambia. well New Gambia dama foog ne ci luñ dugga dafa man challenges foo mu ay téq dafa des na ci nit ñi ñu gis téq yooyu ndax luy yóbbu réew mi kanam la ndax luy delloo réew mi gannaaw nit ñi seen boppa taxaw gis ne dëgga dox na réew dëggaa koo doxal ak bugga réew waaye bugga jàmmi benn nit oo jëm kanam benn nit oo benn parti baaxul pour réew te loolu dañ ko war a oytu man nag boobu nag ñi maa waxtaan la mooy ndaw yi di te ñun mi nga xam ne dem nañ ba ëppa juróom-ñaari fukki at tey li ñu war a def mooy liggéeyal ndaw yi gis ne jàmm am na def nañ fi fondement boo xam ne beneen gouvernement buy ñëw ndaw yi jiite ko dinañ am jàmm am jëm kanami Gambia nit ku nekk am boppam mun a waxal boppam mun a defal boppam loolu fi mu nekk nii foog naa moo war a nekk ñun ñi fi des te nekkoon ci coalition bi te ñu gis ne coalition bi ni war a doxewu ko ñu toog waxtaan seet naka lañ koo réglé suñ koo réglé nag nekkul na dañoo dem against coalition bi rek waaye des na sax naka la ñoo engagé coalition bi seet naka la ñoo def pour régler ti réew mi
nga xam ne fañ ko bëggoon a yóbbu as a coalition dañ ko fa bëgg a yóbbu su loolu amul nag ñu seet yeneen fànn yoo xam ne mun nañ koo def di te réew mi tax ñuy liggéey coalition taxul maay liggéey PPP taxul maay liggéey Gambia moo tax maay liggéey jëm kane bi Gambia jaami Gambia moom laay dundee bés bu ne. waaw Oje yow nga ne nag sa génn moom naxariwul la waaye bu Fatoumatta Tambajang bi dégg naxari na la lu tax mu naxari la génn Adja madame Fatoumatta Tambajang. because dama foog ne as a coalition condition biñ joxoon Adama Barrow bañ ko tànnee ci convention bi at di Sénégambie at di Keraba Hotel mooy doo taxawal parti dafa resign from UDP yàlla def nag Fatoumata Mrs Fatoumata Tambajang dañuy invite on New York 2015 ñun parti leaders yëpp yàlla def man maa Amat Ba rek ñoo mënoo dem yeneen parti yëpp dañ seen représentatif bañ meetingee ba pare Amat Ba yang fi mun naa nekk suma seede ñu ne puis parti leaders soo leen demee ngeen try ngeen def coalition ba ekkati suma loxo ma ne leen soo leen ñu ko bàyyee du mun a am try nañ ko 96 2001 2006 2011 doxut ñu ne ma léegi kon Oje yow loo xalaat as the people leader ma ne leen seet koo xam ne bokkul ci parti suñ demee moom mu oote jiite oote bi pour ñu nekk benn ñu ne ma kan ma leen Mrs Tambajang bii ñëw civic society la ñu wal ak women activism moom suñ ko joxee mu dem ooteel ñu dina moo tax ma foog ne kooku waruñ ko woon a boole ci génnee bi because moom independent structure la fa bokku ci parti waaye yàlla def na ci moom la yàlla def ko barke ba indi ñu bañ nekk benn ba Adama toog loolu waruñ ko tuutil xam nga suñu ne Oje ne génne PPP leen génne man lii parti la waaye kooku farul ci parti réew mi la gis ak jàmmi réew mi ak jëm kanami réew mi amul interest promote parti ou promote individual interest moo tax ma ne boobu waruñ ko woon a génne because dafa am lu mu doon symbolize in Gambia as Mrs Tambajang as vice president mu ngi doon symbolize Gambian identity ak unity dëgga Gambia nekk benn Gambia ak taxawaayi Gambia moom la doon symbolize because moom yàlla dafa def moo ñëw boole ñu nekk benn waruñ ko génne. waaw honorable lu am la ndax lu amut because ñu ngi dégg rumors yaa ngi dem round ne ok Fatoumata Tambajang honorable Oje Jallow moo ko dem jëli daal from place am bu mu nekkoon non nañ dem rek ndax loolu lu am la ndax lu amut because ñu ngi dégg nañ dem because ñu ngi dégg ne madame Fatoumata Tambajang buñ ko yónnee lettre bi bu mu gisee lettre bi dafa bañoon a dem yow daal yaa ko ñëw génne jëli yóbbu ko ndax loolu lu am la ndax lu amut. loolu amut loolu du dégg because man dama nekk ci parliament house of parliament adjournment debate fale ma téléphoné ne président bi daf ma bëgg a gis ma dem président office secrétaire général bi ooma office am jox ma lettre bi ma ri lettre bi ñu gis ne dañ ma relieve from my responsibilities man foofu laa duggee suma bo rek dem straight suma office paak bagage yi ma amoon suma office rek ñib si suma kër man yëgu ma woon te sax time boobu mu remove nañ Fatoumata Tambajang bi ko laajtewu ma bi ko man loolu dara ci man bi ko fiiloon naa ne man liggéey Gambia laa doon def liggéey nguuri Gambia laa doon def suñ ma ci génnee yi tamit dafa mel ni ba tey liggéey ba ma daan liggéey naa ko continuer ci as a politician in Gambia nit ñi dañ ma yaakaar jiital ma te fil naa ne loolu ba tey loolu laay war a def waaye pour ne man maa jëli Fatoumata Tambajang ci office am ku la wax loolu wax ko ne waxul dëgg Fatoumata Tambajang bañ ko yóbbul lettre am yëgu ma ña fa dem yóbbul ko lettre bi yëgu ma kon ku wax ne man maa ko yóbbul lettre kooku dafa wax lu ko neex. waaw buñ la génnee ba léegi nag yaa ngi déggante président bi ndax buñ la génnee ba léegi amul leen benn contact bi nga xam ne yéen ñaar am ngeen ko any correspondent. déedéet fooguma ne dinañ mun a am correspondent bi ko moom su dee fiil na ne mun naa génnee ministre bi nga xam ne ak ñun vice président mi nga xam ne ñun ñoo ko moon di coalition peut-être ko place am munoon na maa oo sax ne ma léegi de dama bëgg a si changes ci ministre ci government bi te fiil naa ne yow léegi dama bëgg a sa place ba jox ko diw damaa nangu waaye gannaaw waxuta man joxuma lettre secrétaire général ba ma jox lettre téléphone do waxuma man kon fooguma ne man war naa def any effort pour wax moom di moom ma relief of my responsibility te waxul ma lu tax so kon maa ngi toog jàppa suma njàmbur kon ne suma liggéey réew. foog nga ne loolu disrespect la ci yow because yéen
yéen a waroon réew mi ku gis président Adama Barrow gis OJ gis Halifa Sallah ci gannaaw ñuy campagne foog nga ne loolu disrespect la ci yow ne buñ la doon génnee moom ooy la teg la waxtaan ak yow because yéen ñaar yéen a bokkoon wala yéen a bokkoon pour ut réew mi jamono jooju. déedéet xam nga ku nekk ak gise-gisaam ni moo gisee la rek moo xañ a noonu la ko gisee man maa ngi ko gisee ne yàlla moom ci moom la ko jaarale woon pour jox ma place bi génne na ma waxuta man secrétaire bi dana jox lettre mu jox ma ko léegi man li ma war mooy continuer ci suma liggéey waaye foogu ma ne man loolu war naa nekk problème ci man o suma diggante président Adama Barrow moom def na li ko war li mu foog ne moo ko war man tam dinaa def li nga xam ne moom laa foog ne moo ma war pour gën a dëgëral jàmm ak jëm kanam ci Gambie. after 3 years bi nag honorable yan carte nga ñëw teg ci table bi. non after 3 years bi balaa boobu dama foog ne parti yi nga xam ne pare nañ pour toogaat waxtaan dañ war a toog waxtaan li ma la wax mooy li fi xew ak constitution bi ñoo def si nii nga xam ne 2 terms dafa am second term dafa am nga xam ne soo leen voté soo amul 51% di ngeen demaat soo nekkee président du passé fukki at wécceeku yooyu yëpp dafa nekk wécceeku yu baax yoo xam ne parti yi fa ñu toogaat nga xam ne su ñetti at bi passé ñi bugg a continuer nañ continuer ñi bugg a continuer ñu toog waxtaan seet naka la ñoo def pour gis ne réew mi teg nañ ko ci kàddu ñoo xam ne lu ñu wax te nekk kilifa dañoo gis ne wax jooju duñ ci génn li ma rek gor ci baatam man li ma wax mooy su yàlla defee ba nga nekk njiit dénku la dara dénku la xaalis dénku la am dénku la doole kàddu la dénk te gis nañ ci Afrique ak ci àdduna si yëpp mboolem njiiti dëkk yi nga xam ne dañ mën a waxeet yëpp gis nañ leen dal man na boo loolu bëgguma ci bokk. yow daal nu munti demee daal yow daal 3 years bi daal su jotoon daal da ngay bàyyi. 3 years bi li ma nekkut ci presse li ma nekkut ministre yëpp su 3 years bi jotee as a leader of the party or a member of a party executive dinaa def déclaration ne jeexal naa ci coalition bi jeex na. because yàlla may na ma man ak Halifa Sallah ak Aïssatou Touré ñoo ànd ak président Adama Barrow candidate independent wër réew mi yëpp wax ñetti at kon na ñetti at yooyu su paree yàlla man la mayoon ne may wax fuñ dem may wax balaa moom wax yàlla ma may loolu kon nag su ma yàlla bay kattan boobu bañ wax ñetti at mu def ci barke man may yàlla boobu lay topp. waaw honorable ñu bëri nag ñu ne lu tax honorable defut comme nu Halifa def dugga campagne dem parliamentary daal abal gars yi rek ci place ministre yi because soo demee parliamentary kenn du la mën a dax. déedéet man dama ne ci suma dundu bakkan du ma taxawate élection di te ku taxaw élection Serekunda te su ma bëggoon a taxaw Serekunda maa Halifa xëccoo kon dina am keneen koo xam ne dina poroxandu dugga di te maa Halifa suñ xaajee si fuut si kon kanay win keneen di third person mooy win te kon kana xam ci parti ban laa jóge man dama ne li des suma dundu bakkan du ma taxawate élection ku taxaw élection 17 years nga nekk member of parliament su la doyu dara du la doyati ci 17 years yooyu 15 years nga nekk cabinet ministre loolu génn fa nga xëy ñaar fukki at ak ñaar ñëwaat nekkaat ministre dëgg taxaw élection nag du ma ko defati boobu moom ñaan naa Gambien si yëpp am na ñuy ñëw ci man wax naa leen ne boobu ñaan munu ci dara am na ñoo xam ne tey li ma mun nañ ko lu ëpp téeméeri yoon ay xale lañ du jàng du xam-xam du mun du doomi réew ëpp ma leen ko xëy na sañu ma ko ëppale ne leen dimbale ñooñu man ba ma nekkee 20 something years 21 years waa Serekunda ay tànnam as a candidate tey mun nañoo tànn keneen ku am 21 years jiital ko mu amee parti bi Sir Dawda dafa lead parti bi when he was 39 years old kon nag dafa nga ne boo xam ne ñu am na ñu am 39 years mënuñoo jiite PPP am nañ xam-xam bi am nañ mun bi am nañ taxawaay bi am nañ gannaaw bi ne leen dimbale xale yi jiital leen ñun kilifa yi ñu nekk ci gannaaw di leen advice réew mi dem kanam réew mi dem fi ñu ko bugga waaye kilifa du xëccoo ba ñiit bool loolu lay wax man jeexal naa ci taxaw élection
waaw honorable dugal ñu ci benn important point rek bala ñoo move on mooy di Summer incident because still ñu bëri ñu ngi réeree mbir gis nañ debate seeg yu demee noonu ne OJ daal jamono jooju moom moo taxaw rek pour make sure rek Jawara mu génn ci réew mi dugal ñu si incident boobu noonu convention boobu noonu PPP seen convention bu amoon solo boobu ba Jawara Saa Dawda waxoon ne daal dina wàcce yow nga jóg daal jël kàddu yi yow tamit wax sa xalaat. waa xam nga moo tax ma kontaan ci suma digganteeg Saa Dawda ba tey dimanche bii laa fa jógee man rek maa ko dee seeti dama toll foo xam ne yàlla dafa def dama yaru ci diine te man kenn du ma waatloo alxuraan nag ma ragal nit ñeme yàlla su dee am nañ parti congress Saa Dawda déclare fa ne du contest the next election ñii di daanu ñii di jóg ñii di def lii ñu ooma ne ma yow yaay di leader of the youth wing ma le ama lu ma wax mu ne xalaat na ko ñaari at lu ma ci war a wax na dem dafa war a dem bi ñu amee central committee fi ñu ko doon tànnee ma wax ko foofu ma ne ko saa mu ne am ma ne ko man de su ma dégloo ci li nga wax loolu ngaa def doo ci dellu gannaaw ma ne ko bi ko Serekunda soo gisee mu am juma dañ dégga ne yónneen bi ci jëfam lu baayam ak ci jëfam bu baax ay lu jikkoom bu baax ma ne ko yow tey fi nga nekk nii man ñëpp xam ne communiste laa woon yaa ma def démocrate léegi gis naa la gisuma la li nga ma jàngal maa looloy continuer looloy important waaye nekku ne because of nga toogaat fii yow ci sa boppa taxul sa jëf ak sa xalaat ak sa jëf ju baax ji nga fi teg ñun loolu lañu war a roy continuer ci développe ko man loolu laa ko wax soo biñ voté man maa vote against te war na nekk candidat ñëpp nag ngi war a fa nekk candidat wóor central committee ñëpp xam ne ils sont record bi ko dama jàppoon ne baax wane na bàyyi gannaaw kilifa la te yàllaa ko jiital jox ko kaddu bu mu weddu kaddu bu mu waxeet waaye gis ne yëpp di xew keroog su demoon coup d'état du am ñëpp xam ne loolu waaye léegi wax jaa ngi bari man nag dama ne gannaaw jiital nañ ma ci dëgga ndig réew jox ma alxuraan ma waat li ma foog ne mooy dëgga moo gën ci réew mi mooy def jàmm mooy yóbbu réew mi kanam loolu lay wax ragaluma ci kenn rusuma ci kenn. waaw gis nañ ne nag dem nañ parliamentary election ngoyo rek boot sa doom ñu dem local government di same councillors mais yëpp di same nomba si wane ne daal UDP ñoo gën a win li gën a bëri ndax loolu firnde la ci yoone UDP ñooy di biggest political party ci réew mi. unfortunately nit ñi duñ dee check percentages soo seetloo amatuñ big party ci réew mi di te soo seetee ñi vote for the president because nit ñi ñëpp bëggoon nañ wécceeku nit ñi ñëpp kontaanoon nañ ci coalition bi waaye ba coalition bi tasee parliamentary less than half of the total registered votes of Gambia ñoo vote kon na majority bi votuñ parliamentary elections gën a dem down daanaka local council elections gën a dem down léegi di silent Gambian majority ñoom lañ war a energize ñu jóg gis ne li wax baax pour réew mi li nekk li yóbbu réew mi kanam ñu dugal ko ci ñoom Gambian seen bopp jël doxali réew mi moomal ko seen bopp take the destiny of this country in their own hands bañ koo bàyyi nag ci loxo politicians yi ak ci loxo parti di nga gis ne tey kenn warut a claim as the biggest party here di te soo seetloo they are all minorities particularly soo seetee the mayor of KMC nga seet ñi mu taxawaloo nga kante ñooyu lu ñu am ñoo ko ëppale Banjul about 7,000 votes the mayor bi win 2,800 who is the majority is that a big party xam nga ñeneen ñu bari understanding politics they are just in it they talk waaye dangaa seet percentages li xew léegi in Gambia mooy there were too many contestants the votes were so much divided ba pare votes yi ñi ko divide ñi ko séedoo votes yi leen sànni dafa tuuti ba nga xam ne mutul genn wàlli ñi nga xam ne ñoo register in Gambia kon tey ñi sànniwul karta ñooy di silent majority. su sa gis-gis daal benn political party warta ekkati loxoom wala doo dina am ne moom mooy di biggest. non amut benn political party is not a big party here they are all small parties
because soo seetee even parti Mama Kandeh li mu win parti APRC li mu win nga seet ñun mi nga xam ne ñun ñoo foofu coalition bi ñu tasaaroo ku nekk jël tuuti nga xam ne réew mi fi mu nekk ni kenn moomu ko benn parti moomu ko moo tax léegi nit ñi foog ñu toogaat seen naka la ñoo def pour gis ne la fi newoon ñëwatut waaye naka la ñoo defee loolu mooy léegi foog ñu seet ca lañ nekkoon fan moo nekk teqa yi nga xam ne war nañ koo dëgëral ak war nañ su ci koy génnee ba nga xam ne façon ngi xew-xew bi xew nii ci beneen gouvernement du xew loolu la ñoo seet dama xam ne Sénégal léegi ñu dem fukki at coalition ba tey njiiti parti yëpp Tanor Dieng is the most senior advisor to the president in the State House Dansokho noonu Moustapha Niass is the speaker of the house lu tax Sénégal mun a am coalition fukki at ñu munuñ ko am ñaari at am na lu xew ne leen seet suñu bopp bu baax. waaw ndax PPP as a political party ñoom suñoo demaat coalition laxasoo dina am ak UDP under your leadership. non man li ma bugg a sax mooy to be honest with you dama bugg a su coalition di amati fekk man hand over naa di leadership léegi man li maa def mooy pour ñu revive ñu ngi door si di revive léegi balaa end of this year all the structures in all the constituencies balaa end of the year by December bugg a def congress tànn ji new party leadership ñun ñu nekk advisors fu ñoo dem nag maa ñu may ànd du ma noppale ko waaye dama foog ne war nañoo jox réew mi ndaw yi c'est nga démocratie dafa war a door ci parti man soo gisee ma des PPP ba tey Yaya Jammeh moo tax waaye ndi kon ceeñ nañ leadership bu yàgg waaye ma fa ne time boobu ñi ñemeñ ñi paree wax ñi paree def bari wut ma ne kon naxaar man ma toog téye parti bi lu ko mooy parti bi na tas turam dee te parti bi ici self government ici independence ici republicanism waruñoo nang parti boobu dee in Gambia tey parti Senghor mooy second parti in Sénégal parti Houphouët-Boigny tey moo nekk in government parti naka Amilcar Cabral moo nekk in government SLPP Sierra Leone parti bi form independent moo nekk in government lu tax PPP waruñoo taxaw revive seen structures yi taxawaat taka sa ndiga nekk a very relevant and active participant in the political history of Gambia loolu ma fi teg. waa léegi honorable still rek ci waxtaani coalition bi because ay reforms ak yu demee noonu loolu mi nga xam ne moo nekkoon seen waxtaan ci campagne bi nga xam ne campagne ngeen ko ak Gambian si ndax honorable gis nga raate maanaam betrayal daal si sa gis-gis ci nguur gi léegi ne daal nguur gi daal betrayal rek. non gisuma ko as or gis naa ne rek dafa yéex waaye gis naa léegi set up nañ di constitutional review commission ñu ngi set up si di civil service reform commission dinañ set up di land commission gis naa ne set up nañ di traditional reconciliation commission ba pare commission yi Yaya Jammeh tam mu ngi dox te ma fil ne yooyu yëpp waroon nañ ko taxawal bu yàgg bi ko man loolu laa doon forcé ne bañ dooree rek li war a taxawal yooyu yi ko Yaya Jammeh ñeneenti commission yi mu taxawal loolu yëpp taymam yëpp fukki weer ab benn yëpp jeexal yëpp def seen recommandation gannaaw benn mooy bi PPP président bi administré yëpp dem mooy di Bamfo commission bi nga xam ne degree number 11 moo ko establish degree number 11 mu ne the commission will sit in public and the report will be made public degree number 25 mu ne the commission will not publish the report until the draft recommendations is sent to all people who has gone before the commission for them to raise any objection. mooy ne commission bi nga xam ne ministre Jawara yëpp ci lañ dem dafa war a nekk nit ñëpp dañ ko war a fekkee ku ko bëgg a fekkee suñ paree tam seen gis-gis dañ ko war a def nit ñi yëpp yëg ko waaye ñu ne balaa ñu def loolu tam nañ ko yónnee nit ñi nga xam ne demoon nañ fa ministre yëpp fa lañ dem Jawara fa la dem. waaye dama ne ba tey bi maa wax ak yow nii report boobu kenn gisu ko Gambia lu mooy members of the AFPRC alone dañ violate their own laws and their own decrees because lañ ñu doon fenal ne ñun ay sàcckat lañ ay tappalekat lañ commission booboo ko war na wone rampant corruption ñoo ko war na wone ñoo ko war na wax
ba ñu investiguer te fukki weer ak benn waroon nañoo ñëw ne lii la OJ sàcc lii la Jawara sàcc lii la ministre nangam sàcc waaye ba tey report yi yeneen commission yi yëpp publish nañ ko gannaaw report yi commission boobu ba tey maa xayeen ni publish ñu ko kon ku la wax ne PPP government dañ daan sàcc dañ daan fen dañ daan def li wax ko ne OJ ne waxuloo dëgg da ngaa fen na commission bi ko war na we nañ ko wane. waaw su ko defee waxtaan bi am na solo Panderi comme ni nga ko waxee waaye dama bëgg a delloo xondewul si ginnaaw rek mooy after biñ la joxee sa lettre bi pare lu ma la bëgg a laajte rek mooy ndax musuloo dem si cabinet boole na am meeting nga gis ne dëgg-dëgg tey parparlu am na fii nii Adama Barrow mi daan bu ma daan gis dema may ànd ak moom campagne nu ma dugasee tey ak nu ma ko gisee si biir cabinet bi tey gisewu ma ko noonu ndax musuloo sentu ne bés dina jot lu mel noonu dina la jox sa lettre ne yow léegi bokkatuloo cabinet. non loolu musuma koo gis de because amoon na respect trop pour man musul maa ooyee suma tur oncle rek la maa ooyee seetlu ma loolu ci man nag ci dëgg waaw loolu musta am. ok then si affaire coalition bi si boppam comme ni nga ko waxee because nga recently adviser Moussa Dieng ñu ngi gis ne Mai Fatty bu mu woyee fii mu ne Mai Fatty dina taraay mu tëj gémmiñam bi su nekkul loolu dinañ ko wax li mu defoon bu mu nekkee ministre ak nu mu amee këram bi ak yeneen ndax léegi gannaaw yow tamit bi nga waxee ak nuñ daaxee Fatoumata Tambajang ndax du leen wan ne yéen tamit ngeen noppi su nekkul loolu dina leen fàttali nit ñi luñ def because yow recently ñu ngi gis ne ñu ngi la boole si benn scandale ñu ngi wan ne affaire yi engrais bu yaaxu bi ba jamono ji yaa ngi yóbbu kër Fatou Court so ndax yow tamit su déggee sa wax yi waxtaan bi nga def ak taskat yi bari ndax du wan ne yow tamit nga taraay nga noppi bala ñoo wax yeneen yoo xam ne nit ñi yëguñ ko. déedéet man dinaa leen ñaan sax ne dinaa continuer di wax li ma neex dinaa ko wax ku xam dara ci man na ko wax maa leen ko wax man xam naa ne su doon tappale ak sàcc ma def ko ma nekk xale time mi Jawara laa gën a am doole minister of water resources and the environment maa ko force Jawara man la jox pour ma start ministry boobu ma nekk ministre 8 years heading the ministry of water resources fisheries and the environment ma am doole ba ma amoon ama ko ci bi sàccu ma nekk ministre of agriculture 89 ba 94 def yi ma def yëpp li fa nekk yëpp sàccu ma ba léegi ma am juróom-ñaar fukki at ak dara tay boo maa ñeneen fukki at ma door a sàcca dama ne li ma wax dinaa ko wax ku am dara against mi na ko wax invite naa leen to a debate. waaw léegi after suma laajte mujj after bi ngeen taale élection bi ngeen taale coalition ba pare ba ngeen nekk in government dama bëgg a xam lan moo tax after mënu leen a am meeting because bu président Adama Barrow nekkee président ñu bëri ñu doon wan coalition bi war nañoo am meeting léegi waa ñu toog ñu waxtaanaat seen affaire yi mbir because ànduñ si parliamentary bi ànduñ si local government election si ak yeegi waaye lan moo tax yéen amu leen woon meeting si jamono jooju. unfortunately na boobu question man maa ngi doon push pour meeting waaye xam nga ki war a chair meeting yi coalition bi is Mrs Tambajang ki ko co-chair mooy Dembo Bojang then the secretary is Halifa Sallah for now ñooy the best people to answer these questions. ok ñu ñëw nag ci lu important because right now fu mu nekk nii dugg nañ ci période bu nga xam ne Gambien si loo dégg rek courant su ofee sax ñu ne Yaya Jammeh la courant su ofee sax ñu ne Yaya Jammeh la ndox yi suñ taayee ñu ne Yaya Jammeh la ndax yow sa gis-gis dañ war a move away from the Yaya Jammeh syndrome. yàlla def na man kenn musuma dégg may fi Yaya Jammeh Yaya Jammeh to me is history passé na moo tax ma wax fu nekk ne tey Yaya Jammeh su ñëwoon amul fu mu dégg ma abal ko kër te du ma ko feeku te li ma def ko kenn in Gambie man maay the only minister. yow ak Yaya Jammeh ak jafe-jafe yoo am yëpp indi 22 years. xam nga lu tax maa loolu bi ko man Gambie laa gis te feyu fu mu am rek jàmm du fa am yóneen bee ko wone ba moo jógee Makka li ko nit ñi def rey mbokkam rey xaritam mu daw dem tey fi yaayam jógee ñu jam ko xeer toroxal ko mu daw dem Madina amu fa mbokk ñoo ko téye ba mu nekk yóneen waaye ba mu ñibbisee Makka with all kafiri li ñu rey ci jullit with all kafiri yu bon yi mu def mbokkaam ndax fayu na dama ne nag man ne leen def ni Ghana def ak South Africa te moytu li Sarayong def ak Liberia man fii laa am fii la suma doom yi nekk su ma ne doom na yéen ñëpp suma doom ngeen fii la suma seet yi nekk ne leen def jàmm ne leen ut xaalis bu doy koo xam ne dañ la tool ñu compenser la sariya lu waay yàlla moo wax ne su ma reyee sa doom mun nañoo toog waxtaan suñ d'accordee ci price ma fay la duñ ma yóbbu ko duñ ma tëj
duñ ma rey dañ leen compenser nit ñi nga xam ne rey nañ leen ñu ut xaalis jox seen famille yi tey foo nga ne ku ñu rey ñu oo ko jox ko 5 millions dalasi ak ñu tëj Yaya Jammeh prison ban moo ko gën a tëj Yaya Jammeh prison faata doomam bi dellu si no way that's my problem moo tax ma ne dama believe ne yëfi Yaya Jammeh passé na ne leen ko investiguer liñ find out loo xam ne moomu ko woon nguur gi jël ko loo xam ne moo ko moomoon ñu delloo ko loo xam ne sàcc la ñu jël ko lu bon lu mu defoon ñu ne lii kat lu bon la ku ko dimbale woon ñu oo la tuddi Reconciliation Commission nga ñëw nangu ne maa ko defoon nga baalu ñu compétiteur ñi nga South Africa liñ def Nelson Mandela ak li apartheid def africain amul kenn ku ko mos a def Africa but because dafa gis ne su feyu buggee ñëw ndi ko South Africa ba tey ñu ngi reyante mu def réconciliation def Desmond Tutu mu ciyaa di Reconciliation Commission ñu compenser nit ñi président Rawlings 3 former heads of state daf leen execute benn suba firing squad 13 ministers one of them was mu ngi jógee fii ci man Roger Feli suma childhood friend mu bokk ci ñu execute 3 judges ñu rey leen over 300 died under custody waaye dañ def Reconciliation Commission pour xaalis bu baax ñi nga xam ne waxuma ñu rey sax waaye ñi tëjoon ba seen jabar yi bàyyi leen sax dañ leen compenser Rawlings sax fa toog jamono ñooy dama bugga loolu ñu def ko Gambia nañ leen baalalante nañ leen yërëmante mbaam du la weqa nga téye ci tànki gannaaw bi kon yaa mbaama em man dama ne nañ leen ut xaalis ñi ma gën a yërëm naa ñëpp nag sax surtout ñi dee waaye ñi ma gërëm mooy 10-11 student suyu tey su ma leen gisee ñi leen ci biir ceea ñi leen ngeen dox et ñi leen ngeen lifin duñu am even $5 ñooñu su leen oyoon ku nekk for exemple jox la 2.5 million da nga dem def ci sa business yi bopp del bi comfortable waaye tey suñ demee jëli Yaya Jammeh already président Adama Barrow sign na ne duñ fi rayati kenn dañ ko tëj prison di ko jox ndéewoo di ko jox reer añ di ko jox reer su feebaree ñëw ko lopitaan ñi leen ngay torox ba tey ñun loolu leen bëgg a fii Gambia man de dama ne nañ leen baalalante nañ leen uti xaalis def compensation bu doy moo tax ma bëgg a di reconciliation and repatriation bi nañ leen ko dem toppatoo indi xaalis bi balaa muy leer jox nit ñi ñun noppaleku ñun ñu jublu ci kanam li nga wax man moo tax doo dégg fen ma wax ba waa Yaya Jammeh man li ma am mooy naka la ñoo demee kanam naka la réew mi demee kanam naka lañu fay issue développement ba ndaw yi am liggéey ndaw yi bañ a dem back way man loolu suma liggéey. waaw ñaari correction rek 8 minutes ñu dal di dem si record bi honorable OJ si sa gis-gis what's the way out pour Gambia mun a move to the next level pour ñun ñëpp ñu mun a gis suñ bopp ci Gambia bi nga xam ne ñun moom lañ bëgg ku nekk su demee lopitaan am garab ku nekk daw si tali bu baax am dëkkin bu baax ak yu demee noonu si sa gis-gis what's the way out pour ñu am Gambia bi nga xam ne Gambian si yëpp nañ ci gis seen bopp. way bi out rek mooy na young Gambian si mel ni yéen ak ñeneen taxaw gis ne bokk nañ ci politique nekku ne sooy bokk ci politique ci parti nga war a bokk de déedéet bu leen ko bàyyee politiciens yi wax naa ko keroog ci QTV ma ne leen 29 years of PPP bañ coup d'état PPP kada fi des OJ man rek a daan wax man rek a def maa organise parti bi man lañ tëj man lañ jàppa man lañ def lu ne because dama gis ne ba ma ñama jiital dama am responsibility to dem moo tax ma ne yéen ndaw léegi meeg soo leen na tànn nit pour jiital ko na nekk koo xam ne du góol digga de place a tax ngeen bu def fa de su fa place ba jóge mu fàtte leen de dañ fa def ñoo xam ne mu naxari dafa taxaw pour nit ñi nga xam ne ñoo ko jiital suñ defee loolu Gambia na dem fi mu ne mooy nit ñi seen bopp léegi buñ gis parti rek gis parti bi mu gën lal sa bopp gis njiiti parti bu gën a lal sa bopp gën a lal sa réew dem delloo gannaaw fa la am soo gisee nit parti di am réew a am soo gisee njiiti parti di am parti bee la tànn kon na yow parti bee la gën réew mee la gën su doon ñooyu doo nekk fii nga ne kon nag gestul sa gannaaw jox ñooñu warugal bi leen war delloo leen njukkal mu naxari la gannaaw jiitaloon nañ la bam neexee su naxaree da nga war a taxaw fa nga war a taxaw nekkal leen fa bi ko gënuloo leen suñ defoon loolu rek Yaya Jammeh du fi yàgg
suñ defee loolu nag Gambia na mun a egg fa war a egg dama bugg a ndaw yëpp dugg ci politique waaw ma ñu nekk parti politique de waaye nañ taxaw gis ne ñu xam liy dox ci réew mi xam li nga xam ne moo leen war ak lan lañ fa war a def ba pare suñoo jiital ni nañ ko won ne jiitaluñ la pour nga nekk yàlla ci suñ kaw dañ la jiital pour nga liggéeyal ñu ñun ñoo tax ngay liggéey su deful li ngeen war a def beneen yoon ngeen dàq simple rek réew mi am li mu war a am. waaw réew mi saagante ak xasante nag bëri na fi jamono ji yow nga nekk senior statesman ba pare nga nekk mag ci réew mi dégg it ñu bëri di seek advice si yow ban advice nga am pour jox façon nit ñooñu parce que réew mi moom saaga fu mu nekk nii lambe na fi trop honorable. kontaan naa ci li nga indi loolu yàlla def na man biir réew mi oote na meeting suma committee wax ak suma gars yi nekk diaspora England America yëpp ne ku ma dégg mu wax ju ñaaw man suma boppam maay wan declare against you dama ne réew mi réewi jàmm la nañ wax ak teggin ak taranga ak respect bu ne leen wax luy defal jàmm waaye buñ leen wax luy isi fitna réew mi ñoo ko bokk ñooy suulante ñooy ngénte wante ñooy takkante mu neex ñu mu naxariñu kon nag dama bëgg a kuy wax na nekk ci respect na nekk ci teggin na nekk ci dal na nekk ci jàmm man de loolu laay ñaan doomi Gambie yépp wax naa ko suma parti na moo tax doomu sa dégga benn PPP militant mu wax ba wax lu boobu ko man dama leen ko wax carrément ne man pour ma disown la su dee da nga def loo xam ne xam naa ne du jaami réew mi ak naan ndox laa emale ko man réew mi laa gis gisuma nit gisuma kenn man nit Gambia laa gis dama bëgg nag loolu ma dénk ko Gambien si ne leen bàyyi saagante ak xasante ak wax yu ñaaw loolu xejut ci réew mi ñun ñëpp a bokk ndey ak bàyyi ne leen waxante ci respectante juboo yërëmante pour réew mi dem kanam ku bugg a nekk beneen parti nekkal beneen parti ñaaka bokk parti taw ngeen nga ennemi man suma best friend in life Gurmet la te diine gën a diis su Gurmet ak Serigne mu ne nekk xarit lu tax APRC ak PPP mu ne nekk xarit OUDP ak PPP mu ne nekk xarit OUDP ak GDC mu ne nekk xarit man de foofu laa ko wéer soo demee sa waxtu parti su jotee demal toppatoo sa parti soo ñëwee ñu waxtaan su ma waxtu parti su jotee ma dem toppatoo suma parti ñëw ñu waxtaan ñun ñëpp a bokk réew mi ñun ñëpp a am ci réew mi ku nekk am nga right pour far fi nga far waaye nee leen ko def ci jàmm ak ci teggin ak ci yar. dama nga seeti former président Jawara naka la dem